Elcom audiovisuel. Assalamualaikum mbokk talibé yi ñu ngi leen di ziaré bu baaxa baax di leen nuyu ñu ngi fi nak ci Touba Palma de Mallorca ci bésub magalu Serigne Touba gi le 17 septembre 2019 fi ci restaurant Set Fadiot ci Marat muy fi nga xamné fi lañ défé won magalu daaw gi ren nak wax deug yalla ni lañu ko taxawoo ni lañ ko organiser machallah défar ay buffet mbokk talibé yi kenn ku ci nek ngay def self service su ko défé bu ñëw ba ci soxna yi ñom ñoy attendre mbolom wax deug yalla ñi di soxna yo xamne daaw it fi la leen fekkon kon xamna ñu jël ci ay ñom ay cadre rek ndax defon nañ ko daaw ñu defaat ko ren soxna ci ñu ngi lay ziar bu baax wa nu ngeen taxawoo bis bi nak tay bis bi de dañ ko taxaw def ci ba nga xamanteni ñepp daal dinañ kontaan ci def bi nga xamanteni ni ñu koy def nañ ko daaw defaat ko ren waaw waaw tur bi naka la kura nga tuddu wa yeen ren dañoo gis ne manam dafa melne buffet bi dafa gëna yaatu manam lutax ngeen def ko ni ren wa lepp ci bisu señ Bamba bi rek bëgg mu gëna yaatu rek xam nga daaw defoon nañ ko waye ren ji ni tamit dañoo bëggoon li tax ñu def ko ni mu gëna yaatu waaw bëgg lepp gëna sel rek waaw c'est bon wa mais nu ngeen ko organiser nak bam aksi tay ndax duñ leen dul gis ngeen ni dajé wala da ngeen am fu ngeen ni dajé di waxtaane liggéey bi loolu moom dëgg fa neex yàlla suñu yaay ki ne moo ñu doon jàppale di ñu teg yoon ba lii yëpp am tey nii ak ñoom bi laay fàtte ndey faat xulle ñoom taa ndey waaw ak jëwri ni waaw ñoom daal ñoo ñu jàppale ba ñu teg akasa kon loo ci dolli xanaa teelu sant rek akasa sant Bamba rek jaajëf soxna si jërëjëf soxna si ñu ngi lay saare naka mu waaye moom moo kàddu yoo ci sànni ci bés bi waaw di wax jërëjëf Serigne Touba rek waaw tur bi naka la ummi jaajëf kon ñu continuer Baye Ibrahima ñu ngi fekk sunu baay de Baye Ibrahima Diop ñu ngi lay ziare waa noo gisee bés bi tey organisation bi waaw sànni ci ay cadre rek yàlla ci biñ ko fekkee waatee loolu di ñaan rek dolli tàbbi ci ñaanal Sëñ Tuubaa gi amiin gàtt moom Cheikh Ibrahima Fall amiin di daal moom organisation bi rafet na neex na te ci dëgg-dëgg daal macha allah yow ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi amiin amiin sant daayira bi ndax lii lépp compréhension la compréhension moom mooy indi organisation bu defee ñi ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla seen borom màggal ko déwén ak jàmm sëñ Tuubaa dool di tàppal nit ñaanam gi bu baax a baax jërëjëf Baye Ibrahima kattan maam Cheikh Ibrahima jërëjëf kontaan nañ jërëjëf waaw ñu ngi taxaw fii ak Baye Cheikh mu Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou yaakaar Serigne Saliou te gëmewu ko ñu taxaw ak moom nag di ko laaj wax dëgg yàlla mu taxawu soxna yi nag ci organisation bi ñu laaj ko moom mu sànni ci ay cadre ci maanaam yii ñu jàkkaarloo nii muy ay xeetu sumo ak nii ñu ko organiser mu wax nu benn bu ci nekk nan lañ ko organiser ak nan lañ ko defee ba mu mel nii bisimilah Baye Cheikh. sëñ Ba lii de moom waa sant sëñ Tuubaa rek xanaa di nam la rek lii moom ay xeet teraanga yoo xam si ne sëñ Tuubaa dina moom saa bis yi saa bu desee nañu sant suñu borom sant dëkk suñu borom nag desul xéewal yi xel di lekk yi ak naan yi di sant sëñ Tuubaa bu baax kon ginnaaw sëñ Tuubaa dem na ba jël si indi ñu ndam bu yaatu bi buñ suñu jël si dañuy woote taalibe sëñ Tuubaa yëpp rek def na teraanga yi mooy ay xeeti naan yoo xam ne si ne ak lekk yoo xam yëpp ñu ko wàññi jëm sëñ Tuubaa bi fii rek ngir donc mën cee sant sëñ Tuubaa bu baax rek loolu daal lañ ci sëñ ak sa jërëjëf Baye Cheikh jërëjëf kàddu am na solo ñu ngi di fekk sunu Baye Fall tur bi nag moom kawe na lool mooy dofu maam Cheikh Fall bi waaw ay kàddu cant rek ci bés bi waaw xam nga bés bi moom Sëñ Tuubaa da cee woote pour ñu di ko ci sant la suñu borom ba tax di tukkeem bu mag bi
nga xam ne moo doon dimbali ji jaam ñi dina xett li ndax ñëpp mën a texe ci Rasulullaay sàkk woon ko ci suñu borom looloo tax ñu koy mu ne nañ ko ci santale dañoo defe ni woon ay xat-xat la ak i tartar te fekk na xett li jaam yoo ko taxoon a jóg loolu moo tax nii ñu ko ci santale suñu borom tabaaraka taala ñu nekk fii ci Touba Palma di Mallorca di ko ci bernde yi ak liñ koy santale ak xasaay ji ak alxuraan yi ak sikar si fas yéene liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra loolu rek lañ ci jublu waaw moo tax ñëpp nekk fii ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ak mboolem jullit yi barkeb Cheikh Ibra waaw ca kaw jërëjëf akasa waaw sëñ Saliou maa ngi lay ziare Diop waaw yi mooy dulce yi quoi yi ñooy dulce yi beñe yi soxna si ñu ngi ziare de jaajëf akasa gis ngeen ko de ren de nii lañ ko waajale ci màggal gi 18 safar xool leen gâteau yi macha allah ça c'est bien organisé yi ay tàndarma la yi mburu la ba ci xale yi sax waajal nañ leen ci bés bi def ay salade de fruits waaw soxna si moom lii lan la ni sumo ah mais sumo yi moom nu ngeen ko liggéey ni wax nu daaw ni nga ma def ne ma doo wax léegi kan mooy sa jëwriñ sax après mu wax ndey na yow yaa nekk fi de ak saa jaajëf fay tubaal ku jàng de waa nu mu demee yéen a ngi ci biir de waa jëwri sëñ Saliou waa naka bés bi nag organisation bi mur na de macha allah waaw kaddu cant rek kaddu cant naka organisation bi ren dafa mel ne ren la gën a yaatu waaw
Xelcom audiovisuel.